sallallahu alayhi wa sallam nekku ci nee na kooku na xam ne du am li mu bëgg ci àdduna te du ko am bu ëllëgee. buñ seetee nag ñun murit am nañ tawfeex loolu ci sëriñ bi nga xam ne moom lañu yàlla booleel muy Cheikh Ahmadou Bamba. ndax buñ seetee ci taarix ci réew mii ñu nekk di Sénégal manees naa wax ne moo fi njëkk a gàmmu. ndax bu fekkee ci anam gi ko murit yi di def ndax lu ko jiitu mag ña ko jiitu daanañ def gàmm tàmbalee ko ca maam Maharam ba ci maam Xaali Amar Fall ba ci ñooñu nga xam ne dañoo yàgg lool waaye buñ ñëwee ba ci jamonoom moom moo ko ci jëkk a def. ndax xam nañ ne kilifa gu mag di Maam Mor Anta Sali 1881 la génn àdduna ca déwén sa di 1882 ci la sëñ bu mag bi woote gàmm ca Mbàkke Kajoor. xam nga booba jëf yi yëngoogu yi xew yëpp xewagul ndax sëñ bi ci boppam booba daaray way juróom la doon ne ko waaye wuuteegul jëf yi ba mu demee nii booba yii xew léegi gis ko maay ba mu xaddimaat amul woon ci la sëñ bi woote gàmm. booba nag li mu daan dundale gàmm ku ne xam na ko mooy day jël téere siira yi gaa ñi di ko jàng mu di leen waxtaanal ci xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam di leen waxtaanal ci diine di leen fàttali lan mooy sunna. jamono jooju noonu la daan dundale gàmm mooy li mu wax ne malaktu mawlida nabi min ashashi wan qaada lii fawqa almuna wala axyaytu mawlida nabi faneen fu mu wax loolu wan qaada lii fawqa almuna fi hamsasi fu mu wax ne malaktu mawlida nabi min ashashi kitaabati wa qaada lii min jamsashi nga xam ne kon ci jamonoy asas xaamu asas mooy jamono yu ko fekk Mbàkke Kajoor nee na ci la commencé woon woote gàmm sun borom ubbi ko ci defal ko di ay xéewal mu way ci téere yu bari yu mu way nga xam ne benn boo ci jël mën naa fanaane gàmm mën a fanaane leneen lu dul gàmm. waaye moom mu wax ne rek daani ila axyaai sa shahri kawnahu li xayril wara sarfan awa kulla suuda. dafa woote ngir dundal weer wi nga xam ne waxatul sax jëm bi bis bi ci bopp waaye moom weer wi lay dundal. te loolu buñ ko seetloo ci cosaan nga xam ne ginnaaw bu mu demee ci géej gi ba ñëw la ndax sëriñ bi ku ne xam ne ne bi muy woote gàmmu di nekk Mbàkke Kajoor ginnaaw bi mu ñëw Mbàkke Bawal sañ ci Daaru Salaam sañ ci Tuubaa diggante boobu la xat yi tàmbali waaye def yàlla dogalee ba dem ci géej gi ba ñibbisi ba jógee gànnaar ba dem ci yeen Jolof ku ñuy wax sëriñ Modou Xari Bousso wax na ne ànd naa bay juróom sëñ ma Samba Faati Bousso nee na ñu dem ci yeen Jolof fekk fa sëriñ bi te weeru safar lañ fa dem. nee na weeru safar woo waaye gis na li ñuy wooye 18 safar di màggal bi ba mu jotee sëriñ bi togg nay xéewal joxe ko feeñal mbégte wane ne day dundal mag li ñu wooye màggal. waaye ba gàmmu nga ñëwee nag ñoom ci lañ gën a yëg mbégteem sëriñ bi ku ne xam ne ne sëriñ bi moom ñi ko soxla dëgg am soxla bëgg ko koo wax bëgg koo faj bëgg mu fajal leen ko dañuy denc soxla si ba weeru gàmmu ndax dañoo xam ne moom ay mbiram ci weeru gàmmu lay leer ci weeru gàmmu lay bëgg lool ba nga xam ne lépp lu waay wax rek fasaase mu defal la ko ndax bëgg gi bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu sëñ Modou Xëri wax na ne ca at mooma ñu ko fekkoon ca yéen Jolof ba gàmmu nga jotee ca la woo kuréel bi génne jës bu ak mawaaxi bu ak muqaddimaat jox leen ko ngir ñu gàmmoo ko jàng ko di gàmm nga xam ne kon foofee ca yéen Jolof fa lañ njëkk a gàmmoo ci jës bu ak mawaaxi bu ak muqaddimaat ak barsan ji nga xam ne loolu la sëriñ bi daan gàmmoo ci jooju jamono daan wax ne gis boobu maa ngi boobu muqaddimaat doy na sëkk ci gàmm buñ ci tegee barsan ji nag day gën a yokk ndax barsan téere la boo xam ne mi ngi tudd xaqdul jawahir fii mawlidi nabi al azhar ku ñuy wax Jaafar ibnu Hasan ibnu Abdul Karim al barsan ji way ko li lay war ne nag réew mi yàgg nañoo sonn ci lu baax rawatina murid yi sëñ Musaa Ka moo ko jël way ko ci wolof mooy bii ñu xam ñun bay di jeexe yàlla loolu sëñ Musaa Ka ko way waaye da ko wolofal waaye dëgg-dëgg cosaan la beneen téere la woon boo xam ne taarixu yonent bi alayhi salaatu wasalaam lay jàngale maanaam téere siira da koy tàmbalee ca ba mu ñëwagul adduna ba ci nim ñëwee adduna ba ci nim
xare yim def ak ba ni mu fi jugee nga xam ne loolu lay jàngale téere boobu la sëriñ bi daan jël di ko ci dolli nga xam ne dañ daan jàng comme ni ñu ko xamee rek ñu koy dundal ci bëre bi murid yëpp loolu foofu lañ ko donne sëñ Modou Xari mi nettali xista bi dafa wax ne dañ daan jàng fukki bayit ak ñaar ci jës bu fukki bayit ak ñaar ci mawaaxi bu fukki bayit ak ñaar ci muqaddimaat ak barsan bu ko defee buñ noppee teg ci xatrillahuma qabrahu alkarim bi arfin shashiyin min salatin wa taslim comme niñ ko miine allahuma salli wa sallim wa barik alayhi nga xam ne loolu lañ daan def toppoo ko ba fajar jot sëriñ bi ñaan waaye da koy boole wane mbégte mu rëy rëy boole ko mbokki jullit yi fa teew ñëpp ci taalibe yi lu waay bëgg rek mu defal la ko sëñ Modou Xari mi ko nettali nga xam ne da koo bind nettali boobu wax na ne sëriñ bi guddi googu doon na ci jël parfum di ko tuur ci nit ñi wax na ne moom bokkoon na ci ñi nga xam ne sëriñ bi sotti woon na parfum ci seen yére mu ne parfum boobu toog na lu ëpp ñaari fukki at ginnaaw loolu saa bu génnee mbub mi parfum bi da cay xëy xam nga loolu kiimaani yàlla la waaye tawfeexam la waaye di tawfeexi sëriñ bi kon nag bu ñu seetee sëriñ bi dem daan dundale gàmm daa mel ne moo da koo yeesalaat comme ni nga xamee ne daa yeesalaat diine ndax lu jiitu bu koy woote te ko bindoon ci anam googu daana am waaye li mu daan amee mooy comme ni ñu ko xamee rek daal dañuy woote am ndaje tuddi ko ndaje mu gàmm waaye daanaka ray nit ak yenn yu ràññu ko yi rek dañ fa dul def te bu jëkkoon waaye yëpp dañ fa daan def comme ni nga xamee nag noonu la yàlla dogalee murid yi di ko dundale nii nga xam ne dañuy jàng alxuraan di jàng xasaay di def lu baax di bernde ba bët set wecci ñu ñaan fas la ñuy fas daal di tasaaroo loolu moom sëriñ bi moo ko sosaat beesal ko lool ba nga xam ne ginnaaw loolu murid yi bari na ay yu ñuy def yoo xam ne sax mawlid lañ koy tuddee ndax sëriñ bi moo ko tuddee woon noonu daaru salaam ba fa sëriñ bi nekk pencum daaru salaam mawlid lañ ko tuddee woon buñ xoolee daarul Muxti am na bërëb boo xam ne mawlid la tudd même kuréel yi sax kuréel yi ba bu yàggul buñ gisee ak kuréel dañ naan ña ngay mawlid buñ ko seetloo loolu sëriñ bi fonk bu mu fonkoon gàmm nga xam ne gàmm sax dañ ci daan identifié wu di ci tuddee ay mbir loolu la doon indi comme niñ ko waxee nag téere yi nga xam ne moom la tànnoon ngir ñu ci dundal guddi gi lu mat a seetaat la ndax boo ca nekkee yaa ngi waxtaane yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci boo ko xamee ak boo ko xamul te mooy ñetti téere yi mu tànnoon gannaaw bi mu ñëwee njaareem la ci dolli miimiya nga xam ne ci la bàyyi barsan jël miimiya ginnaaw loolu itam am na murid yoo xam ne am nañ tawfiq di ci boole limaain bashiri te ñoom tegtal biñ tegtaloo dañoo wax ne dañoo gis jësbul xulóob boo xam ne sëriñ bi da koo bind waaye day bind fukki bayit ak ñaar ci jësbu bind aslaf ci moo limaain nga xam ne noonu la ko jaxasee te sëriñ bi ci boppam moo ko bind moo tax ñoom ñu tegtalu ci loolu di ci boole limaain bashiri jàpp ne kon xasaytu gàmm la waaye boo seetee lam cay wax niru na ko lool kon buñ seetee nag jësbul xulóob bi nga xam ne ci lay dundalee gàmm ni mu ko liggéeyee tënk ko ni day tënk bu doy waar boo xam ne li muy xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa mel ne amul beneen téere boo xam ne sëriñ bi bind na ko tamit xam lee noonu yonente bi doonte moom téere yi bind di ci wax ci yonente bi kenn mënu koo xam jamono ju ne dañuy bind waaye buñ xoolee gës bu ci tàmbali bi dafay mel ne moom digganteem ak boroomam lay wax waaye génn bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon ndax fu muy waxee rek day annoncé kii waaj a ñëw kii waaj a ñëw te mooy yonente bi salaatu wasalaam fekk boobu waxu bi ci de ci digganteem ak yàlla lay wax sakartuhu isqassani bi xidmatil maaxisani maa ngi koy sant ci jagleel bi ma jagleel may liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam booba yàlla lay waxal di sant yàlla ci digganteem ak yàlla waaye teewut mi ngi annoncé yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu agsee nag ba ci salli wa sallim sarmada ala allasi qad turida bi laylatin qad wulida fiha mutimul masami foofu la tàmbalee nag dugg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li mu wax ne laylatu mawlidin nabi guddik gane jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam laylatu mahwi riya bi mooy guddi goo xam ne daal day far ay tar di far ay pexey noonu di far ay bàkkaar laylatu mahwi taati di far ay xat-xat di far ay coona wa tuhriti ta'azzumi di laabal koo xam ne daa am ay bàkkaar loolu sëriñ bi ko koo xam ne daa am ay bàkkaar kon
bu màggalee dundal guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mën naa rafet njortu ci ne suñ borom saafara na ay bàkkaar mu wax ne guddi googu itam bi han najaatu wal falaax maa sururi wal najaax bi har rabaax wa salaa maa indifaa naqam mu ne guddi googu ci la ñuy amee tawfiix li ñuy wax seddu xol qurratul ayn dañ ko ciy amee di ci amee jàmm di ci amee njariñ di ci amee mbégte di ci amee texe di ci am ak defaru ay mbir àdduna ak alaaxira waaye nag guddi googu li tax ñu mën cee amee loolu li ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam feeñ moo ci am waaye nag suñ borom danaa koy wax lu bari bu tànnee benn bis dajale ca xew-xew yu bari bis boobu yàlla ci boppam moo ko tànn bëgg nit ñi bàyyee ko xel dinaa ci joxe misaal ci bisu tabaski xew-xew yi te xew dong moo tax suñu borom sunnaal ko ci ñun amul leneen lu spécial lu weesu xew-xew bi ci xew tam xarit buñ ko xoolee at mi tàmbaleewul fukkeelu fan la ca at ma fukkeelu guddi waaye amul lenn lu spécial liñ mën a wax ne moo tax lu dul xew-xew yu bari yàlla tànn dajale ko ci kon xew-xew bu ko sot borom tànnee dogal ko ci benn heure wala benn waxtu wala benn bis boobu màgg bu son borom màggal bis boobu ak guddi googu lay wane guddi gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam feeñ na daanaka bu doon jamono jii la mën nañoo wax ne tukki adduna mënoon na caa am ndax yu nit mës ta xalaat yoo xam ne bu amee dañoo jàppoon ne adduna ci boppam mooy tukki da caa am loolu sëñ bi doon wax te xawat xawaariqa badat ani ruwaatin sabatat ka misli naarin ubsiat maamiha iddaqan mooy nee na guddi gi làq na ay xawaari ay xarbaax yu ca feeñ yoo xam ne bokk na ca rek mooy sawara wa nga xam ne faaris yi dañ ko daan jaamu muy sawara woo xam ne xam nañ ko lu ëpp junniy at muy takk Mustafa yi nga xam ne dañoo jël spécial ay nit ñoo xam ne dañ koy xambu kuñ toll bu ñuy wàccee ñiy xëy bu ñuy gontee ñiy wàcc Mustafa yi ba muy junniy at ci guddi googu dañoo jékki-jékki rek sawara si fay kamaj dara nekkatu fa mu mel ni fii dara du feeta xam nga loolu ñooñu buñ dee ay nit kese danañ xalaat ne kon fi mu ne nii adduna tukki doo ko moo ndax suñ sawara wi lu ne mas nañ koo xalaat ngir luñ man ngir sàmm ko def nañ ko ba noppi di jaamu sawar woo nga xam ne ñoo koy xam waaye def foofu dañoo xëy rek sawar wi fay am na itam li ñuy wax ay li sëñ bi wax ay ni sawatal la bii dafa am ndox moo xam ne li ñuy wax bëtum ndox boo xam ne da doon ball ci dëkk ba ñuy wax saawata nga xam ne day ball ci ak yaatu lool ba wax nañ ne matoon na 20 kilomètres carrés ñaari fukki kilomètres nga xam ne ay gaal da daan daw ci biir ndox mi ndox mu fa yàgg moo xam ne kenn xamul kañ la fa woon même ñiy jaamu ndox mi xamuñ ndox mi kañ la fi ñëwoon mu am solo lool ci ñoom ñu koy fonk di ko waggar di ko jaamu def ko seen yàlla ci guddi googu dañoo jékki-jékki rek ndox mi ngi dara nekkatu loolu sun borom mooy wane ay kiimaanam ci ki nga xam ne tey jii lay gën a jamono lu mu koy def loo yàlla du def dara nii rek par hasard loolu doomu aadama moo koy def doomu aadama mooy def nga génn sa kër ñëw fi daje fekk koo xam ne nii xamu woon ne da nga fa daje moom te gëj koo gis lool sa xel sax nekkutoon ci moom loolu yëfi nit la ndax nit ñu ëpp ci nit ñi fuñ wan ginnaaw xamatuñ la fa ne waaye yàlla déedéet yàlla daa programme yi léppam li war a xew suba lépp programme la kon bis suba mboolem lu ca xew noonee la neexee yàlla kon guddi googu mboolem yi ci dajee mboolem yi ci daje rek sun borom moo ko waajal ba noppi def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daje ci mu ñëw ci guddi gi kon moom spécial bu jëm moom spécial moom la yàlla waajale loolu xam ngeen ne lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw jinne yi ak seytaane yi dañ daan yéeg ba ca asamaan di déglu secret yi malaayika yi di waxtaane di ñëw di ko wax jibar yi ñu di ko wax buur yi nga xam ne booba ñoom ñoo amoon doole lool ci adduna bi ci guddi googu lañ leen tere ñoom mënatuñoo dem ba foofa di déglu yooyu ci guddi googu la leen yàlla tere fekk lu jiitu loolu ci jamono Seydina Ibrahima tere woon nañ leen ñetti asamaan yi gën a jege kaw mënatuñ fa ak waaye nag ci guddi gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñëw adduna moom ci lañ leen tere mënatuñoo dem foofu
loolu mooy wakam xibaadi soxbi tardan li ahli riyadi an samhi axbaari nabi wa rajaxoo bi nadabi. guddi googu itam njibar yooyu nga xam ne ñoom la seytaan yi daan dimbali seytaan yi leen daan dimbali dañoo toog rek gis ay jum ay biddiw di fàq di yéeg ci kaw asamaan si mel na lu yëngatu xamatuñ lu mu doon nekk ne loolu da leen di annoncé ne ñoom seen defet commencé na. loolu mooy urida fiha bin nujum an samawati rajim wa farraqa sirran yulim bi asbihi tawakkami nga xam ne guddi googu képp ku ma sa am doole am na loo yëg ci sa biir xol gis ko ci sa environnement luy wane ne doole ji nga amoon ci adduna moom dootoo ko mën a am. te moo ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam day ñëw ci jamono jooju moo tax sëñ bi wax ne sax ne jamono bi nga xam ne li ñuy wax ca dëgg-dëgg ci waxtu bi nga xam ne ci lay yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ñëw moom nag sa temps ay mawli daal nee na dañoo gis leer bu màgg a màgg boo xam ne adduna mosu koo gis ko leer boo xam ne doon naa ko joxe misaal ki ne bu doon Sénégal mën nañu wax ne da ngaa toog Ndakaaru di gis Ndar xam nga loolu du leeru kese du ko mën waaye ëpp na loolu dama koo misaal ci liñ mën a xam ñun waaye leer boo xam ne waa Makka dañoo toog Makka di gis palais bu nekk Rome xam nga loolu ëpp na Ndakaaru ndax am na soxna soo xam ne moom wax na ne jamono ji soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw nett li na ne fekkee na ko doon na dimbali soxna sa sax waaye moom nee na daa gis leer boo xam ne nii daa dem ba mu mënatut a gis fenn mu jàpp ne néeg bi moo demee noonu mu génn néeg bi gis kër gi gën a leer mu génn kër gi génn ci dëkk bi di gis dëkk bi leer am leer boo xam ne nii xamut leer bi lu mu doon waaye daa leer ba kenn mënut a gis sa morom ndax leer bu xam nga leer bu ëppee mën naa dem ba li nga war a gis dootoo ko mën a gisee noonu. loolu mooy nuurun asimun qad yara bihi qusuura qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayral ulum. loolu lu yéeme la ndax loolu borom xam-xam yi sax dañoo wax ne leer googu fépp fu lislaam àgg rek woote bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu àgg dañoo jàpp ne leer gi àggoon na fa am na ñu fa nekkoon ñu gis leer gi ndax loolu lañ firee kon mooy leerug lislaam. bu ñu seetee Faris yi fi ñu dëkk tey moom mooy Iran waaye booba tuddagul Iran booba am na ku fa daan faru ki fa daan faru da daan am pare bu mag a mag boo xam ne ni nga koy defaree dara mënu koo attaqué ci adduna ba mënal ko dara am ay arme am lépp am sees bu muy toog boo xam ne sees bi mësta mën a daanu bu jaxasee ba toog rek daanaka kenn du ko ci mën a jëlee te ni yokk xam nga buñ seetee waa Iran nañ amee xam-xam ci mën a défendre seen bopp lu yàgg ak ñoom la te jamono jooju dañ commencé woon di ko def waaye ci guddi googu nag buur bi pale boobu dañoo jékki-jékki rek toog ba yàgg pale bi ci boppam tax xam sees bi mu daan toog sees bi dam na ko xam nga loolu lu yéeme la bu tiit loolu nag moom jàpp ne tey jii la adduna tukki moom ndax lii amul kenn ko ko man xam nga loo weddi yàlla yooyu ba amee xaw nga xalaat ne nekkul lu nekk ci ginnaaw lii loola boo amoon tawféex tuuti boo xalaatee da nga xam ne yàlla ne ca ginnaaw waaye booba ñoom amaguñ tawféex yi mën a xam yooyu waaye xam nañ daal ne am na loo xam ne bu adduna normalé wërta mën a tal keroog loolu am na loolu mooy iwaanu kisran sadaa fiiha wa qablu rufiha samkun lahu fartafaha nga xam ne siis bi moom ku ci daan toog day mel ne kuy jëm asamaan ndax kawe fekk moo ko tabaxee woon moom ndax day xew ba léegi léeg-léeg nga gis ci suñu xew-xew yi rek kuñ kilifa kuñ defaral siis boo xam ne bu ca toogee fu waaye mën a nekk ci sa kaw léegi loolu pour yi ñoo ko daan def waaye keroog siis bi daa xar ba kenn mënu caa toog mooy xatta sarirun kasara li ajjaaw li ihtara min nuuri afdalil wara siñ bi nee na loolu lépp nag leer gi yónnente bi sallallahu alayhi wasallam indaali adduna rek mooy def yooyu mooy seeyal dox yi di fay sawara yi di mabbu pale yi di def lépp nee na yónnente bi sallallahu alayhi wasallam ñëw gi mu ñëw adduna tey ci guddi gi leer gi mu fi indaale nee na loolu képp moo indi loolu amut la nekk kon nag yónnente bi alayhi salaatu wasalaam ak màggam moom ñun mënuñ koo xam sëñ bi wax na ko ci barab yu bari wax ne moom borom xam-xam wax nañ ko leneen waaye luñ ca mën a wax andiwul fukkeel ba asaka nee na luñ mën a wax ci adduna andiwu ko buñ seetee ci fi nga xam ne fi la gën a waxtaanee lu mel noonu di xasida gi mu tuddee ar-Ra'iya xam nga ne Ra'iya da koo tàmbalee ci wax jëmmi boppam ndax sëñ bi daa yàgg bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàgg am yéene ci dem Makka siyaare ji ko waaye ko ne xam ne circonstance yi mu nekkoon tax loolu jëppandiwul mu xëy nag di ko mettit bi
raaya bokk na ci xasida yi nga xam ne Tuubaa la ko bind booba wax nañ ne amagul ñeent fukki at li ñuy wax ci ati wolof 37 ans la am waaye mu am yëg-yëg sori ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam am lu ko metti lool ci ñàkk a dem gi mu mën a ñàkk a dem Makka dem Madina ngir siyaare rawdu loolu naqari ko ci la doon taalif xasidaam googu di raaya am na fu mu ciy wax ne yalumuhu huwa fi qahrin wa fi kabalin bi izni rabbi wala mahbusun ibrahima mu ne yaram bi moom xol baa ngi koy yedd xam nga xol moom xamut coono yaram nee na xol bi fu mu toll day yedd yaram bi ci ñàkk a dem yonente siyaare yonente bi alayhi salaatu salaam waaye nee na booba xol bi xamut ne yaram bi moom dañ koo jëng xam nga xol kenn jëngu ko seytaane képp ko mën a jëng ci biir waaye bu fekkee yàlla dimbali na la nga xeex ak seytaane xol dara du ko jëng waaye yaram moom dañ koy jëng ci bërëb sëñ bi nee na boobu xol bi mi ngi yedd yaram bi waaye xamul ne yaram bi moom dañ koy jëng ba mënta def loolu waaye nag xadaaqa jismi ya amal qalbu yaqlubuhu min al manaqibi tasrifan wa israr yaram bi moom lott na lool ci dem waaye jëmmi xol bi moom fu mu toll mi ngi sàkku dem bi waaye mooy wax boppam ne ko moom am na booba lu koy soññi di ko wax ne laa yamna'annaka bu'dun min siyaaratihi inna al muhibba liman yahwaahu sawaaru bu mu la teree dem siyaare yi ki nga bëgg ndax sori gum sori ki nga wax ne da nga koo bëgg fu mu nekk da nga faa war a góorgóorlu ba dem fa ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne innal muhibba liman yuhibbu muti'u nit ki lu mu bëgg lu ne da koy jaral da koy topp ko fu mu mën a nekk ndax mu mën caa jëriñ loolu nag ci la sëriñ bi commencé noonu di way boppam waaye mën na téye boppam ci jëmmi boppam gi rek tax mu dugg ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ñaan gi koy ñaan nga xam ne ci la duggee ci loolu habli bi fadlika ya wahhabi ya maliki kawni ladayka kaman bi ruh sawwa yow yàlla sun borom maa ngi lay ñaan yow mi nga xam ne yow rek yaay buur te mën a maye nga may ma comme ni nga xamee ne sama ruu gi sama xol bi noonu la may digalee ngir ma dem siyaare Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ci yedd yaram nga may ma fu ma toll rek na ko sama ruu di siyaare loolu ginnaaw bi bind na ko fu baree bari wax ne yàlla may na ko bi jaahi man aysuma saadaatu qaarabahu samsun tuqaaribuha fi sahbi aqmaal mu ne nag yow yàlla li ma lay ñaan xam nga ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay yedd boppam ngir bëgg de mu ne li ma lay ñaan noonu maa ngi la koy ñaan ci darajay ki nga xam ne bu sang yi dajee ñi ñuy wooye nit yàlla yi di ay nit ñu baax fuñ daje seenug leer day mel ne ay weer yu taxaw ngir baax ngir bari leer waaye nee na weer daa leer de waaye nee na seen leer googu suñu mën a daje ba ñuy tudd leeraayu weer nee na daa fekk jant fenkul rek waaye nee na bu jant bi fenkee kenn dootu wax waxi weer mu ne jant boobu nag moom ci lay misaal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ñu baax ñëpp baax nañ am nañ dara teg leer waaye fu ñu leen di tuddee di waxtaane seenu baax day fekk lan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekku fa moo tax mu ne aw annahu indahum fii ma yara basarun kahrun awalayhi abaarun wa awha wala sax nee na ñu baax ñi buñ dajee ñu misaal leen ci comme ay teen ak ay dex niñ mënee amul ndox te bari la ko ñëpp di wax teen bi ak a bari ndox dex gi ak a bari ndox nee na dëgg la de waaye bu ñuy wax loolu daa fekk teen bi ak dex bi dellut ak géej nee na ñoom ñu baax ñi ay teen lañ ak a def waaye géej gi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne kon fi ñu ko wax moom ku yàlla taw féexal la ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa mel ne xam na ci moom dara ndax moom moo wax ne moom daa mel ne Yonent bi kenn xamut ci moom dara borom xam-xam lu ne mën nañ ko jox waaye lañ jox lu dul asaka ci moom waaye moom ni mu ci amee taw féex mel na ne am na ci taw féex yoo xam ne daal kenn na xamul nu mu toll am na feneen foofu commissaire wax ne dafa mel ne gaa yu baax yi nee na dañoo baax lool bu ñu nekkee ci biir nit ñi dañuy mel ne comme gattax bi ni mu njoolee ci kaw ñax mu gàtt nee na gaa yu baax yi noonu la ñuy mel nga xam ne bu leen gaa yi ci des di xool seenu mbaax da leen di yéem lool waaye nee na ñoom gaa ñu baax ñooñu bu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee ci seen kanam ni leen ñax mi doon xoole ñoom gattax bi taxaw ngirum njool nee na ñoom bu ñuy seen Yonent bi dañuy mel ne comme ab ron bu taxaw ci wetu gattax nee na ne ron gi sute gattax bi noonu la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sutee mboolem ko ñuy waaye gaa yu baax am na feneen fu mu wax sax yakunu lil biiri ma an taaba mashrabuhu lakinnahu min qaliji dahri aqtar dañoo baax ñoom gaa ñu baax sëñ bi moom fu mu toll day baaxal gaa ñu baax ñi dana mu seenu baax di leen tag amul benn borom xam-xam bu ko jiitu boo xam ne bés ta wax ci yow lu rafet
wala wax na ci yow te dëggu la nangul la nga wax doo ko jàll. moo tax da leen di baaxal buy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii buy tagg yonent bi gaa ñu baax ñi yonente yi ko jiitu woon ñoom nga xam ne ay yonente lañ ñoo gën ci nit ñi ñoom lay jëfandikoo di wax seenu mbaax waaye nag bu leen waxee ba pare mu wax nag dëggi yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo tax mu ne ndoxum teen ndox mu ne xam nga daa neex loolu te am solo ci boo xamee ne nit ki daa am ndoxum xorom mu mel ne su ndoxum dëkk ba ñu am ci tawfiixi sëriñ bi waaye nee na gaa ñu baax ñi dañoo mel ne ndoxi teen ci ak neex ci jamono joo xam ne ndox mi daa saf xorom lool wala ndoxum taw waaye nee na nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ak neexam daa mel ne la ñuy wax xale yi jul baxri am ndox la mu nekk ci géej gi moo xam ne ku ne xam ne ne géej gi am na diggante boo xam ne boo fa demee da ngay fekk ñaari ndox yi buñ laalan loolu bu yàggul sax vidéo yi léegi ñu ngi koy wane foofu nga xam ne ndox mi daa mel nii ndox mi mel ne fiñ melee ne lu laalante nag te jaxasoowul ndox moomu wax nañ ne moo dàq ci xeetu neexee ci ndox mu mën a neex ci adduna sëñ bi wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam neexu jëmmam buñ ko dee misaal ak neexu gaañu baax ñi daa mel ne gaañu baax ñi yonent yi ko jiitu ñëpp ay ndox yi teen lañ waaye moom xaliijul baxri xam nga am na yoo xam ne sëñ bi moom la yàlla defal tawfiix mu am xam-xam am xikam yu mën a nettilee loolu waaye tawfiix suñu borom rek moo mën a tax sax nga mën a jël misaal ci yenn yi am na feneen fu mu wax ne li ñuy wax tallu am nga ci masaaliku ci am na tallu qad yabdu amaama lool fii dafa wax ne atallu maa un wala kal wabdi munsajiman wala tujaari nada bil maa'i amtaaru buy waaj a taw lu muy def day wàccee ay benn ndox nit ñi xam ne mi ngi waaj a taw dañuy wax day ndoxuma day wis sax loolu la ñuy wax mësa yi ci wolof sëñ bi nee na mësa yi ndox la de nee na xeebu ko xam na ne ndox la waaye nag du waame nee na gaañu baax ñi ñoom seenu mbaax mësa yi la ay benn ndox yu waay waaye waame bi nga xam ne moom la baykat yëpp di xaar mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag wala tujaari nada bil maa'i amtaaru bu leen dëkkale ndoxum sayaan ak ndox muy wàcc ci suuf si ndox muy jógee ci asamaan di wàcc ak ndoxum sayaan moo xam ne ci kaw la jógee wàcc fi ngeen sayaan nga mën a am ndox nee na bu leen jël dëkkale loolu mooy nee na gaañu baax ñi seenu mbaax buñ koy wax dañ leen waxtaane ñoom kese waaye rang gi moom buñ ciy boole yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax yàlla moo beroo ba noppi ber ko moom bind lépp ci ak leer bind yonente bi sallallahu alayhi wasallam bind ak leeram bind ci lépp am na hadis boo xam ne mu yonente bi moo wax ne moom la yàlla njëkk a bind ci yonente yi waaye nag mujj koo yónni ci yonente yi ngir lan nee na dafa bañ umam xeet yi nga xam ne ñooy xeeti yonente yi ko jiitu di xamal genn gàcce xeetam loolu tax yàlla tànn ko njëkk koo bind ba noppi mujj koo yónni loolu itam suñ tawfiix la ñun ci nit ñi moo tax saakal malaadu alladi arjo najaata bihi dunya uxra fa layti xawlahu jaar nee na kii daal mooy waaju baax bi nga xam ne moom tawfiix xoratul ayni seddu bët seddu yaram nee na ca moom la ne ginnaaw nag da ko woon na moon bëgg dem ndeysaan mu metti di xolam mu naan aka neexoon fa layti xawlahu jaar aka neexoon may dëkkandoo nga xam ne ndeysaan amoon na bëgg loolu waaye sun borom mooy def noonu muy ñaan nag comme loolu di ñaan yàlla na ko yàlla dimbali defal ko tawfiix ba mu mën a dem siyaare ji ko waaye yàlla dugalul mu man loolu ndeysaan wala si ñaqa gis mi am siyaare ji loolu lay wax ci loolu nee na daal yaram bi moom not nañ ko lool ngir mu dem siyaare ji yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye nag lakin lisaani lahu kal xalbi sawar nee na ci sama làmmiñ moom ak sama xol fu ma toll maa ngi koy siyaare ndax du ma ko bàyyi mukk ni ma ko dul bàyyee nag mooy lahu alayya li wajhi llahi daylu sana dama koo war loolu bor boo xam ne ay tagg la maanaam tagg gi ma koy tagg bor la ci man nga xam ne mustahsanin kulli aamin yawma yuxtaar at mu ne bu ma ko taggee ren tagg yu ko gën yu rafet yu kenn mësta dégg nee na ameel naa ko bor tagg déwén faaw ma tagg ko tagg yu gën a rafet yi ma ko tagg ren nga xam ne moom loolu bor la ko def ci jëmmam wax na ko ci masiyaat wax na ko ci yeneen xasida yu bëree bëri yu muy wax ne moom tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam bor la ci moom wala yeji min sawi iflaaxi wal bulaax nee naa nag moom lii mu ci wax yépp ak li ci borom xam-xam yi même naa asa mexsaro nee na lañ ci wax ci ay wesar ak i wañ lu mu bëri ak lu mu tedd nee na indiwul fukkeel ba 10% ci baaxu yonent bi akuk teddam ak i karaamam yi ko yàlla may sëñ bi nee na indiwu waaye nag ne ahlul fasaxati turam bi salaama daxu wala si yusraku bil akwaabi tayyaar mboolem gaa ñu baax ne góorgóorlu nañ lool bu jël ñetti dàqaway kaxbul wa asaan wal buusari xat baraxu wa kulluhum si'ruhu nurun wa asrar kaxab nga xam ne ci jamonoom
moo gënoon a siiw ci dàqawa yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak Hasan ibnu Saabit nga xam ne moom it ci jamonoom moom fóori la woon joo xam ne way yonent bi am na ci lu ne ak imam Buseyri bi nga xam ne ñun waa Sénégal moom lañ gën a xam ndax bordu bi nga xam ne siiw na moo ko way muy way yu yéeme moom it yu ko yàlla defal sëñ bi nee na ñoom ñëpp jàmbaar lañ te kenn ku ne la nga wax leer la bu yàlla def waaye nag na nga xam ne la nga wax matul fukkeel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit mën naa ñëw sa ginnaaw wax lu raw la nga wax te loolu bu ñu xoolee jëmmam war nañ koo mën a gëm moo tax mu tëje ko ci ne fala taqisu min abdillahi bil fudala yow mi nga xam ne yaay xalaat yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak mbaaxam ak jegeen nee na boo ko xiyaas kenn ndax innal kawaakiba yux fiiha sinimma nee na bu guddi jotee dañuy gis biddiw yi ci kaw asamaan si waaye nee na boo gisee ñuy teel di gis biddiw yi daa fekk jant fi bu jant bi fenkee biddiw yi biddiwuñ fi ñu nekkoon dañu ngi fi xam nga biddiw yi demuñ waaye jant bee ñëw nee na gaa yu baax yi baax nañ de waaye bu yonent bi ñëwee day mel ne jant bu fenk ci biir biddiw yi ñuy xool kenn dootu leen mën a gis moo tax mu ne falaa toqi sobna abdallah bu ko kenn xiyaas ci kenn nit ñi nag nee na dañuy sàkk lu baax ne suñ toll dañuy sàkk lu baax bëgg ko lool mu jaral leen lu ne ramal wala nay la fadli musrihina lahu waaye nag yàlla moo jël mboolem lu baax jox ko yonente bi alayhi salatu wasalaam wal fadlu inda rasulillahi qarrar nga xam ne amul dara benn cër bu waaye mën a am ci yàlla te jaaroo ci moom yonente bi wax na ko nee na boo bëggee dara ci yàlla faaw da nga koy jaar ci yonente bi li ko waral mooy wal fadlu inda rasulillahi qarrar yàlla muy jël mboolem yu baax yi jox ko yonente bi teg ko ci buntu ba mënoo jaar fenn ba am tawfeex ci sa borom ba fekk ne jaaroo ci yonente bi alayhi salatu wasalaam mu wax ci moom nag lu am solo mooy kiltaa yaday hidaa sa'yun tulaasimuhu nee na ñaari loxoom moom day dox ci ak taqoo koo xam ne moom rek moo ko mën a am mooy lan baslun wa ba'sun liman laanu wa man jaar boo fekkee da ngay waaju baax di ab jullit bi yéene l'islam nee na mu doon waaju baax ci yow lool ëpp am yërmande ci yow lool di la defal mbooleem li nga bëgg bu fekkee da ngay noonu l'islam nag mu tar ci sa kaw te ñaar yooyu yëpp kat lu ci ne maqaama la bu kawe moo xam ne nii sun borom moo ko bindaale te lu jafe la nit am équilibre boobu doon nit ku baax ci bu baax jotee nit baax bi nit di ko wax ba noppi am waneen melokaan loo xam ne saa boo jàkkaarloo ko noonu lu mu bari doole nga mën a dal ci kawam te man koo kañ loolu maqaama mu kawee kawe la moo xam ne nii sun borom moo koy dimbalee doomu aadama moo tax nga xam ne fi lay tëjee ci xasaayit boo ko di raaya mooy li mu wax ne dafa am mbir mu ne lu ca sun borom tànn muy lëm gënal gaa ñu baax ñi dañuy baax jamono ju ne am na koo xam ne mooy doon li ñuy woowee xutbu sama moom la yàlla di jël dañ ko jamono ji nee na ñooñu mën nañ leen a lim jamono sàngam jiw mooy xutbu sama jamono sàngam ba ci sax li ñuy wax xaadimu rasul am na ñu njëkk am garaat boobu njëkk a wuyu loolu laataa seen biri ñëw garaat lu mu kawe li ci ëpp nit dana ko am jóge fi nit amaat ko waaye nee na nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo ko teran googu lil kulli min jumlatil axyaari martabatu mbir mu ne am na agran am ay martaba waaye nag lakin dama ahmadul muxtaar nee na kii muy tàgg moom di muxtaar mii muxtaar yàllaa ko tànn de yàllaa ko tànn gënal ko jëpp jamono amul jamono joo xam ne dañ naan yonent bi ci jamonoom la doon gën ci mbindeef waaye jamono yi sàngam ji way gën ci mbindeef jamono jo ko jiitu ak jam fekkee ak jenekk ci ginnaaw yëpp sëñ bi nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy gën ci mbindeef te du amaat tamit ku ñuy wooye gën ci mbindeef wala koo xam ne day am ci daraja luy niroog lenn ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam daraja yooyu nag bu ñu koy wax mooy daraja joo xam ne son borom moo la koy jox waaye daraja yi adduna yi nga xam ne adduna koy joxe loolu sëñ bi xamu ko muy daraja ndax daraja ja yàlla mooy daraja daana wax ne daraja yi adduna ak jay képp la du dara loo xam ne nii bu nelawee fàtte ko boo fi jógee ñàkk ko nee na du dara buñ delloo ci gis bu buñ xoolee ci gàmm gii muy def am nañ tawféex lool ndax nit ñu ko jàngalee daa mel ni ñu ngi góorgóorlu di ko jéem a defee noonu ci li mu wax ne taasimuhu bi sunnati yi gàmm gii ñuy def moo wax ne màggalam googu dañ koy màggal ci sunna mooy lan mooy loo xam ne ànd ko mooy yàlla lépp loo xam ne bakkaar nekku ci rek mën ngaa rafet njort ci ne sunna la ndax borom xam-xami fiq yi dañuy wax ne mbir yëpp seen cosaan daa dagal lépp loo xam ne gisoo texte bu ko tere ci alxuraan wala ci hadis mu leer nañ nee na fii ak nga ciy xam lu leer même boo gisul nit ñi di ko jëfandikoo yow mën nga koo jëfandikoo buñ génnee fii dañuy gis réewi jullit yi ñuy def loo xam ne fii ci Sénégal boo ko defoon nit ñi dal ci sa kaw waaye borom xam-xam yi ci loolu la ñuy attewoo moo tax sunna mën naa yaatu lool
waaye ta'simuhu bi sunnati kon nee na buñ ko màggalee te teg ko ci sunna képp yaquuduna lil jannati danañ ci amee tabbi àjjana boo xam ne bihi izdiyaadul minnati li muxlisin mu'azzim mu wax ci jës bi itam fa man yu'azzim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu xada koo xam ne da ngaa màggal guddi yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu ëllëgee yowmal xiyaam kenn du la xisaab nag mbokk yi mooy la ñuy wax bis pénc lépp luy tee nit am ca jafe-jafe ba yeboo mu fonk ndax nit bu xasee ba faatu sëñ bi jàngale na ko bu baax a baax nee na nit bu faatoo bu dugalee ci bàmmeelam ñi lay suul buñ lay suul bala ñu laa wan ginnaaw gars yi di la dekkal malaaka yi duñ taxaw di xaar dara nee na ñi la suuloon moom bu ñuy dem di ñibbi seen sa kër ngir def liñ bëgg a def nangu say njal lekk say laax nee na yow mi ñu suuloon da ngay dégg seen dàll yi di li ñuy def foofu la ngay commencé yow mbir yi di commencé gis ay malaaka ñaari malaaka yooyu nga xam ne ñooy mun ko leen nakkir nga xam ne yàlla leen bind ko ni ko neexee moom waaye doy na waar ñun ñoo gën a raglu ci loo mën a xam ci adduna sëñ bi wax na ko ñëpp a leen ragal kuy nit ak ku dul nit ku yàlla bind ragal nga leen sëñ bi nee na wa kullu xalqin minhuma qad xaafa atal malaikatu la xilaafa nee na ñoom même malaaka yi xam ne ay malaaka lañ ne ñoom dañ leen a ragal xam nga ñooñu kon doy waar la da nga leen gis te loolu dañ koy limaale ci yowmal xiyam boo fa jugee ba na ngay demee ci penc ma nag taxawaay ba na ngay yàggee la ñuy wax diggi siraata mbir yéen ñi réglé li nga nekkee woon ci adduna bi lépp loolu la ñuy wooyee xisaab sëñ bi nee na ku màggal guddi gàmmu te teg ko ci sunna nee na yow yowmal xiyam xisaab doo ko gis waaw xam naa ginnaaw doo gis xisaab kon ñëpp dañ lay sóoral tabi ajana yàlla nañu ko yàlla defal ñun ñëpp ndax loolu moom tawfeex la ju mag a mag a mag li la koy mën a amal nag li tax nga mën ko am mooy fa'tariman wa asr ngir màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek te war mal ci loolu rek ko mën a amee fa man yu'azzim mawlida xayril baraya ahmada faka shahidin shahida badran bi xayri bahad nee na ku màggal guddi yonent bi alayhi salaatu wa salaam da ngaa mel ni ku shahid ku dee ci xare moo koy def xare jullit ñi nga xam ne ñoo ànd ak yonent bi alayhi salaatu wa salaam teew ci xare yonent bi nee na ñooñu gën ci jullit yi waaye fi mu ne teew ci xare te deewoo ca li muy kawe dee ci xare moo ko gën a kawe bi mu ko gën a kawee yonent bi nee na daa mel ne aw fas wi nga war nee na ñooñu seen fas yi ñu waroon fas yi taw ci xare bi bay bëgg a dee ba seen gémmiñ ñi di fuur nee na fuur yi moom di génne ci seen kii yi képp nee na moo gën a foor ku ñuy wooyee wali wala waaju baax te melut na ñoom defut nañ ko sëñ bi nee na ku màggal guddi gi yow da ngaa mel ne shahid da ngaa mel ne koo xam ne da ngaa teew ci xare ba noppi dee ca xare kon de ñun am nañ tawfeex bu baax a baax li ñuy def nii yàlla na ko yàlla nangu am na feneen fu ñu dimbalee nag wan ñu aw yoon mooy daa wax ne bu ñuy def yu mel nii di wooteel yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu waaye man ci lu baax na ko ca def ndax nee na fa kullu man anfaqa fi mawlidihi al-musharrafi maalan bi xayri sharafi walaw bi qadri dirham fa innahu kaman xadar yawma Hunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral waral mufahham nee na képp koo xam ne daa jël alalam joxe ko ngir guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak li nga joxe du ko doonte benn dërëm la noonu la ko waxee walaw bi qadri dirham doonte benn dërëm la nee na yow sa daraja buñ koy xool da ngaa mel ne koo xam ne da ngaa teewoon xare Badar wala nga teew xare Hunayn Hunayn ni daa metti ci jullit ñi lool ba nga xam ne dañ caa am jafe-jafe amuñ ca ndam Hunayn ni jullit ñi keroog da yàlla xam doy na sëñ bi sax du ko faral di nekk da ciy bindam ndax du ñoom fu ñu amul ndam du ko tudd xare Badar daa metti woon lool waaye yàlla ñëw tawfeexam ci jullit ñi am ndam ñaari xare yooyu daanaka mooy ñaari xare yi gën a ràññee ko ci dundu Yonent bi alayhi salaatu wa salaam sëñ bi nee na ko màggal guddi gi te teg ko ci sunna lan ngay amee ci yool toll na ne ku dem xare Hunayn ni ak xare Badar boo jëlee sa alal yi itam dugal ko ci bis bi ba tey noonu la ko waxee nee na amee nga ca ci yool lu toll ne ñooña lañ ca amee woon kon nag fa man yu'azzim mawlida ni mu ko waxee woon fala yuhaadabu qada inda al-'izaabi al-mufhimi am nag loo xam ne nii mooy tawfeex ma ne woon naa ko leeral xëy na sax nit ñi xam nañ ko mooy ñaare sama classe bi ñu ci bëri dañoo xaw a kii buñ gisee ndox mi ñuy teg loolu sëñ bi jàngale na ko nee na lu jiitu sëñ bi sax borom xam-xam bi ñuy wax al-ma'ruful Karqi waxoon na ko moom loolu fan yii sax gis naa borom xam-xam bu ciy wax waaye loolu wér-wér la dafa waxoon ne koo xam ne daa bëgg alal bu guddi mawlid ñëwee mooy guddi tey gii nee na alal ja moo xam xaalis la wala ak jur la wala lu mën a doon nee na da ngay jàng dara
moo xam alquran la wala xasaayit wala istighfar wala lu mën a doon nee na alal da nga bëgg mu bari ci misaal bu dee da nga bëgg a bari ay dërëm wala ay 5000 wala yooyu nga jàng tefli ko ci benn def ko fa ngay denc xaalis ba te bañ mu jug fa nee na loola moom du fa jug waaye fu mu toll ay moroomam dañ ko fay fekk di bari loolu ko ñu wax al ma'ruf al karxi moo ko wax waaye sëñ bi nag moom dane wa man ala shay'in xara mawlida sayyidil wara tabarrukan fa sayyara numuhu bil fadxali moom it noonu la koo xam ne daa jàng dara waxul rek ku jàng xasaay wala alquran ku jàng dara rek la wa man ala shay'in xara koo xam ne daa jàng dara fi guddi yonente bi alayhi salaatu wasalaam barkeeloo ko nee na moom ab xolam day sell ba nga xam ne saytaane dootu ci mën a tab bi mukk nga xam ne ginnaaw bu defee loolu ba am tawfeex jooju lépp lu amati lépp mooy yàlla gu moyeeti yàlla nee na ci am xelam la nekk mu di ko def waaye saytaane moom mënu ko tab bi ci xolam nga xam ne kon mooy yàlla gu mu mën a def bu ko tuubee mën na caa am tawfeex loolu nag la wax ci wa in ala ma in quri mawlidu xayril bashiri fa shurbi bil mutahhari fa shurbi bil mutahhari yaqufu kaydal marfad koo xam ne daa jàng dara ci guddi gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam lam ca jàng bu paree mu jël ndox tefli ca loola ndox moom nee na bu ko naanee dana sellal xolam dana laabal ak njabootam te dana ko sellal ci pexem seytaan nga xam ne kon am na ñoo xam ne dañoo am jafe-jafe seytaan ak galeem ci ñuy tox wala ñuy naan sàngara xam ne kilifa gu mag boo xam ne ndox moom boo ñëwee ci moom rek la lay jox nga mos boo ci mosee tàggoog loolu te loolu ku ne mën na am tawfeex waaye daal nee na sëñ bi moom moo wax loolu nee na yu nawwirul qalba sara ndox moom boo ko naanee nee na day leeral sa xol da lay jox sax yow leeru xol nga xam ne doo yem ci rek loolu min salikal ma bi wal qalba yuhyi dunaha nee na ki naan ndox moomu itam bu ab xolam day dund xol bi dund nag mbokk yi lu jafe xol bi dund mooy xol boo xam ne nit mën naa dégg ñuy waxtaane yàlla mu tabbi ci xolam ba muy jooy kooku xolam day dund waaye koo xam ne waxi yàlla bu yëngal sa xol mukk ci àdduna forom nii rek ngay def jàpp yow sa xol yënguwul sa xel ci la yëf yi ne nga xam ne lii neex na daa neex jëm xel nga déglu ko jàpp waaye xol buy dund mooy xol boo xam ne waxi yàlla da ci tabbi carrément sëñ bi nee na ndox moomu nga xam ne gaa ñi bi ñu fanaamoo jàng ba bët set da nga cee barkeelu naan nee na yow ndox moomu yàlla dina la dimbale sa xol di ci dund wa an shaqa'in ya'tami nee na itam li ñuy wooyee jàngoroy xol mooy ay iñaan gis ko yàlla defal tawfiix yéeni woo ko iñaan nag ku nekk sa xol mën ngaa gis ku rafet képp nga bëgg mu ñaaw boo sañoon mu am ay tukki wala ñu kenn xamul yooyu iñaan nga koy ku yor alalam nga bëgg mu daj wala rëy dina tax nit am war a am tawfiix mu am yooyu yëpp nag sëñ bi nee na ndox moomu nga xam ne moom la ñuy boo jàngee dara ci guddi gàmm ba bët set nga tef li loolu nga doon jàngee ci ndox mi nee na ndox moomu mënal na la loolu boo ko naanee mën nga ca am tawfeex suñ bokki kuréel kat yi nag moom buñ xëyee dañuy naan lépp mu jeex nga xaar gàmm loolu njuumte ndax gàmm daa sore si Ismaïla xam nga gàmm daa sori jigéen loolu da nga ciy mos rek da nga ciy mos tuuti ndax sëñ bi sax wax na faneen ne même rag bi yaram yëpp nee naa da nga koy denc sax njaboot ko ci dara dal nga génn ndox moom mosal ko xam naa kilifa goo xam ne ni ndox moom ba fi mu ne nii mën nga këram te moom gàmm moom àndoon ak sëñ Modou Moustapha ci la ko amoon ba fi mu ne nii ndox maa nga kër kon ndox gàmm daa jafe xam nga boo amee ndox mi gàmm tey jii boo xëyee ne saa defal ma fii ba barkeel ñu defal la rek